dikkati naa ku wéet day de sa yàlla L'Enquête Quotidien xamal ma ne Mali day wéet na ak suuf la soo xam ne ñépp ko bee di daal di koy bàyyi CEDEAO ak Union africaine jëli daan teg ci ndoddug réewum Mali moomee gouvernement de transition bu Mali bi daan yi nga xam ne CEDEAO teg na ko moom it mu tegaat ko état frontière am tëj kay fu lay jaay Dakar lu ko may mañam jeexal ko turbine yéen kaay daal di may xamal ne ay daan la yu diis yoo xam ni CEDEAO day daal dina koy teg ci ndoddug Mali waaye président Macky Sall bu doon ay xeer la ñuy jor benn moyu ko ca ma ngi koy dal nice waaye gaa yi bokk CEDEAO it ña ngi leen di yekk keteme ci coowal Mali bi Babacar Justin Ndiaye ci yéen kaay bi ne ñii daal ay xar la yoo xam ni dañ leen di womma tekat ka yor bumba boo ko seetee ba seet soriwul Paris Mamadou Lamine Diallo ne CEDEAO la mu xamul mooy gaa yi ñoo ko joxatul gëdd ak fulla gu war a tax muy jël calendrier di ko imposer waa Mali wala beneen dëkk bu bootu ci moom Boubacar Seye Horizon Sans Frontières ci yéen kaayub des médias bi ne daan yii nga xam ne teg nañ ko Mali dina andi gàllankoor ci dem ak dikk gi andi gàllankoor ci kaaraange gi Thierno Bocoum ci yéen kaayub des médias bi ba tey ne jàppale askanu Mali moo ñu war Déthié Fall PRP ne dirigeant CEDEAO gii nañu doxal humanisme doxalee yërmande ak xel ndax nag Déthié Fall ne dogal bii ñu jël dara taxu koo jóg lu dul nag xoj Mali ba mu faatu fa yàllaahu l'évidence yéen kaay ne ma coow la laaj wa ñu war a samp moo di ndax CEDEAO ña nekk bitim réew di nasaraan sa ñoo yor buum takk ci baatam di watat fu leen neex jëmee Dakar Times ne loo ci mënti déggit Sénégal mooy gën a ñàkk nag ci tëjug Mali gii ndax Sénégal dina ci ñàkk ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñetti milliards atu yàlla sàkk bu nu wéyee tëj frontières yi 4 millions tonnes ci marchandise yoo xam ne Mali la jëm ñi ngi jaaree ci port autonome bu Ndakaaru bii kan moo ciy gën a loru le Vox Populi ne xanaa Sénégal source a daal di may xamal ne campagne électorale ba day ñoo nga ca dëgg-dëgg gaa yaa ngay dige rek waaye ñenn ñaa ngay tuumaal ñi ca des yéene kaay bi daal dina ma Abdoulaye Diouf Sarr moom def na boppam maire bu Ndakaaru ba noppi tës Barthélemy Dias ma ngay dig juróomi milliards adu yàlla sàkk ma jóob Sonko daw xettali waaye yeewi askan wa nekk ca Casamance maître Ousmane Seye di kalti coow la nga xam ni moom moo am ca Parcelles Assainies 24 heures yéene kaay ne mbaadu Bougane Gueye day bëgg këppatal Barthélemy Dias l'exclusif ne ma en tout cas moom Bougane Gueye daaneel ko ci mairie boobee la jublu moom jiital gëm sa bopp l'exclusif ne ma ngay ami poñ de gannaaw ba nga xam ni Barthélemy Dias ñenn ci askanam daal dinañ koy goxi 24 heures xamal ma ne lu ci mënti am Bougane ma ngay waat ne dana soppi commune bu Mermoz Sacré-Cœur te xam na ne it Barthélemy Dias du ko neex a songu waaye daan ko mooy mbébét ga 24 heures yéene kaay ne ma moo taxit te na dugal loxoom ci njàng meeg njàngale mi soppi xar kanamu tàggat ya environnement ca Mermoz Sacré-Cœur xëyum ndaw ñi mu dugal ci loxoom moom Bougane Gueye Dany dugal loxoom ci koomu Mermoz Sacré-Cœur ba gaa yi mën caa gis soppeeku daar direct news daal damay xamal ne daar laa lay xamal na meeting ba ca Parcelles Assainies te it Moussa Sy ñu ne fiasco la fa def am nag sabotage gu ca am ndax nag ca tàmbali ga takkusaan ga mobilisation gu rëy amoon na ca waaye mujjantal ga ay nervi yu Médina daal di ñëw jaxase carte ga Amadou Ba mi nga xam ni responsable APR la ca Parcelles Assainies 20 heures la fa ñëw gaa yi xaar ba xaddi Abdoulaye Diouf Sarr Mbaye Ndiaye kenn tegu ko gët direct news na ma Benno Bokk Yaakaar nag tàmbalee wane ak xaajaloom ci élection locale yi te président Macky Sall war a xam leen yéeni kaay bi ne ma bu APR ñàkkee ci élection yi APR a ko xañ l'exclusive yéeni kaay ne ma APR ña ngay xëccoo fu ne ci réew mi demal ma ba diiwaanug Louga diggante Moustapha Diop ak Mamour Diallo la Mamour Diallo andi Aminata Mbengue Ndiaye teg ci wetam Moustapha Diop di ko yekk ketembe xamal ko ni am nga juróom fukki at ak juróom ñaar benn saakuk suukar mosoo ko andi ci gox gi rëppatal sunu milliard bëgg jël sunu maire du fi amee 24 heures yéene kaay ne ma ca Kolda Mame Boye Diao ngay dal ca kaw ñoom Bibi Baldé consort yéene kaay bi ba tey ne ma Sitor Ndour ma ngay yekk keteme Matar Ba ca Fatick réew mi quotidien ne ma loo ci mënti déggit ñoom waa Benno ak seeni liste parallèle ak seeni ñooñ ñoom ñooy xeexoo ci seenu biir critique yéene kaay ne ma xaajaloo gi am biir Benno Bokk Yaakaar mar day taali moo leen nar a sànq Adama Faye moom ma ngi leen di yekk musiba xamal leen ni askan bi dootuñu jur goo xam ne da ngeen leen di jagat-jagatee roñ-roñi dem roñ-roñi ñëw duudu watt gaa yaa ngi koy yëg si baaxum di woote soppite Grand Yoff maître Aba Talib Gueye ne Mansour Faye ak ñiy xëccoo Ndar dañ fay dëkkut sax turbine yéene kaay ne ma en tout cas ca Ndar day Mansour Faye Mayoro Faye ak Mary Teuw Niane ku ne ngay dal sa kaw morom di yekkante musiba booba L'Enquête Quotidien ma day ma ngay naqarlu loi bi nga xam ne tabbil nañ ko géej te mu doon criminaliser ngóor jigéen libération yéene kaay xamal ma ne gaa yi dee ngi samp ci réew mi di fi ami milliards te bëgguñu réew mi lekk ci dara xoolal ma rek société bii di Seka ak Sonatel ay milliards la ñu am ci ndoddug sénégalais yi daan yin teg ci kaw Adama Faye le Témoin yéene kaay ne ma tabbi na géej mujjul fenn terrain jàmbur la jël occupé ko boobaak léegi tribunal te koy daan moom Adama puusul paasul le quotidien ne moo ne day directeur général bu Descos mi ngi xam le ni yéex gi am ci
bile dossier aajoowul fenn fu Adama Faye bokk dafa fekk ne liggéey baa jeexul rek le quotidien ne ma 2018 ak tey le juge ba xamle woon ne na Adama Faye able Sénégal nee na Zimbabwe nañu abal Sud Quotidien xamal ma ne ndam la day noo ko mënti tuddee ndam la waaye laataa ñu ko am daj nañ jaxannama Le Soleil yéene kaay ne ma ndam li kay dañ koo forcé jëli ko wuti ko am ko Direct News ne bu ñuy rafetlu sunu ndam waxtu woowu journaliste tàggat yaram yi amee na xar Omar Diarra dem na moom bi Serigne Touba ak tàggat yaram kese ñoroon nit ku baax bëggoon ay ñoñam dem na L'Observateur ne ñu ànd dem daaneel ci l'enquête bi nga xam ne def nañ ko ci biir jumaa yi waaye tam barkeelu yi nga xam ne ñi ngi koy laaj ci biir jumaa yooyee détournement ma ngi cay am escroquerie ma ngi cay am na ñoo xam ne ca leen jaaree tekki ba faw L'Observateur ne tey laa lay xamal dëgg ci ñi nga xam ne bu ñu liggéeyee ba retraité la ñuy daw wutali jumaa ya bu ñu yeggee nag di xëccoo comité de gestion ya yendu leen ak jàmm te bu leen fàttali coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. jaajëf.